asalaamaaleykum Sénégal asalaamaaleykum DK Wowa everyone ñu ngi leen di siyaar benn di leen bëggee di leen magal bu baax a baax namoon nañ leen au fait tey dañuy am benn kang ci émission seen émission Zik Hip Hop ak seen nigga Peaceful the hot vibration more vibes sans plus tarder dañ ko jox kàddu gu mu nuyoo au fait nigga boobu d'abord sama G Cool aka Kanka Lion dina ci ñëw bu baax a baax bon G Cool dañ lay siyaar di la magal di la bëggee bu baax a baax waaw pii ñu ngi la koy delloo ni mu waree am na tàmbale mais amut fu mu yem quoi waaw Cool G la Kanka Lion represent hip hop Yaraax waaw ñu ngi fii ci Mag TV ak Zik Hip Hop ni ko pii waxee rek Kébé sama gars yi waaw mu ngi noonu kooku moo nekkoon G Cool aka de Kanka Lion bon ji dañuy dugg directement si question yi quoi G Cool voilà lan mooy G Cool ak kan mooy G Cool waaw jimun bi jimun mooy jimun la arafu arab la quoi ok parce que xam nga man séeréer la pour la bàyyi ko ñëw fii nii you know soo nekkee ak say gars di wax di tagg sa bopp bu ñu la bëggee wax wàcceel sa bopp dañu la naan jippe avu mooy wàcceel sa bopp yow quoi jimun boobu laa jël Cool bi defe naa yow xam nga ko pii waaw loolu la quoi. ok jippe nga noo ko wax nga. jippe avu jimun boobu laa utilisé. d'accord loolu ba làkk la loolu. séeréer la quoi séeréer. mooy séeréer ban moroom la. séeréeru paloor la paloor. waaw loolu c'est une première ma dégg ko séeréeru paloor. en fait voilà ji ngay am nga AKA yaakaar naa. waaw AKA. AKA yi bëri na de waaye. waaw mais souvent am na bu fës quoi muy Kanka Lion. lan mooy Kanka Lion ak pourquoi le Kanka Lion. Kanka Lion waaw c'est que nit ku nekk li ne ci boppam moom moo ko gën a xam beneen mbindeef. absolument laaj boobu dafa may neex tamit parce que Kanka Lion dàkkantal bi fii gars yi ku foo tourné gay la ñuy wax. gay moo koy bindee foog mu am keefun. foog mu am kaaf. gay boobu laa utilisé moom ak bu gaynde léegi comme piisul ñu ne non pii gaynde la ci liggéey bi muy def. ñu ne léegi ma jël sama keef bale ak keefu gaynde ma tuddee ko Kanka Lion quoi. bon xam naa ne niveau bi xaw na yéeg xaw na kawe ay keefun yooyu noonu voilà mais xam naa di si gën a faram-fàccee en fait yow ñu dañuy sentir sa benn si sa biir ay kalaama même sa biir texte ay benn spiritualité benn maxarifa ci biir G Cool moom maxari kii la muxaddam la arif la imam la wala lan la. non te dañuy sàkku doon taalibe rek dañuy ñaan ñu nekk taalibe ay taalibe Cheikh Ibrahima Niass lañ. waaw c'est nga xam nga bu fekkee ne artiste bu nekk dafa am lu nekk ci moom loo xam ne ci li muy yëngu. loolu daf ci war a feeñ dafa am loo xam ne daf ko war a doxee surtout nag ci côté musique. parce que hip hop ak reggae ñoom ñoo bokk maam sax. absolument ñoo bokk maam parce que reggae spirituel la laaj hip hop. tigi bu dee da nga koy dund même chose la quoi. absolument waaw. ok bon voilà ji yow nga commencé en fait man voilà ba nga xamante yàgg na nga yàgg ci game bi bon ñu bëgg a xam G Cool voilà nan la ñëw si game bi ak ban année la ñëw si game bi quoi. waaw ji de bàyyi dafa am jamono yu ndongo daara la nag jamono yi may ŋàbb pot di wax allah rubi daa naan sarax ngir yàlla. kon nangu nga woon quoi. ndongo daara ba nii ok d'accord. saara añ saara reer xam nga rek daaw ma tardé journal RTS 1. ok journal 8h daa ma ko tardé. parce que bu ñu yelwaani jee reer ba journal commencé rek damay taxaw ci benn fenêtre seetaan journal ba mu jeex ma doog a dem yelwaani. te boobu gone laa. mais bu ñu la wanee taalibe duñ la ci wan image bu rafet quoi ñoom. d'accord li ñuy xeexee daara du te yàgg na loolu lu yàgg la. ok. ma nekk daara ja ba yàlla def waaw ma wàcc yéegaat alxuraan moom. xam nga da nga koy wàcc wala da nga koy yéegaat ma mokkal ko yombul moom. gis ku ne man mokkal naa Quran tigi. bëriwul quoi. non da nga koy wax nii ci sa yëg-yëg yow ci sa nafsu rek. mais alxuraan ku ko mokkal dégg foog nga nekk xut bu zaman. ok waaw foog nga nekk xut bu de moom. yombul am na sañu taxaw wax ne man mokkal naa alxuraan moom. loolu moom ñeme naa ko wax. waaye
bi ma jógee daara ji ñibbi dëkk ba dem Pout nekk fa ñetti at jóge fa dem Pointe Sarène. fekk fa sama gars yi ñuy rap quoi. ok loolu ban année la loolu. 97. 97 ma ànd ci léegi bu gars yi naan répété man maay indi tape bi man maay indi rajo bi. ok ba ci yàgg ma ne lii man war naa ko mën quoi. war naa ko mën mais ci sens yi sama xel ci ni ñuy wanee ndongo daara yi sama xel ci texte boobu la njëkk dal. d'accord looloo mu sóob ci hip hop quoi. d'accord kon yow da nga dugg si hip hop uniquement pour défendre ndongo daara yi quoi d'après li ma comprendre. c'est défendre. bokk na ci quoi waaw ci la boobu moom mooy ëwal. ok boobu moom mooy ëwal quoi. ok ëwal mooy number one quoi. mooy njëkk waaw loolu ba làkk la noonu. arab la bàyyi. yéen ko boo nekkoon jiikul la waa gars yi bon en fait jiikul yow souvent dafa am benn tendance yow yàq nouvelle génération bi quoi tendance bi mooy yow souvent yow gaawoon nangu quoi xam nga gars yi ñu naan non jikko dafa metti dafa teñ moom xam nga yow rab yi booy rab léegi nii yow lan mooy sa problème ak rabu booy léegi lan mooy sa problème ak booy léegi. non mag booy amuñu jàpp amuñ problème quoi amuñ problème c'est que nit ñi dañu war a nangu benn affaire. bu fekkee ne yow nekkuloo jullit man may naa la ngant quoi. d'accord bu dee nekkoo jullit. d'accord man may naa la ngant ci côté boobu mais nit mënoo nekk jullit. yàlla jox la yonent bi gën jox la téere bi gën yow nga bëgg a def sa bopp xale. nga bëgg a def sa bopp xale. wala dof boog. d'accord ku jox rek ku jógee xàll ba ak ay mbalitam ñëw jox la ko quoi. nga consommer ko voilà loolu boo gisee jubóowu mag booy li ci ëpp. loolu la quoi ci fànne boobu la mais ci côté rab bi. seen tolluwaay la parce que dañ ne loolu moo xew. lu mu xew. whatever defal lu la neex. defal do what you feel defal loo ko sant quoi. waaw léegi mais li tax sama ñaxtu bëri ci côté boobu. boo tegoon benn show tey yow pii. benn show boo amoon benn manif boog maanaam. nga invité ci 10 personnes ñoom 10 personnes yëpp bu ñu yéegee da ngay defee ne kenn ki la. ok dañoo nduru style quoi. benn lañ. d'accord su may ñaxtu côté boobu laay ñaxtoo quoi. parce que maanaam booy sont pas créatifs quoi. nangu ñoo gëstu et tout quoi. gëstu ñoom xamuñ dara di. waaw nangu ñu tamit def effort pour gëstu gi quoi. mais bu fekkee ne yow da ngay copier rek indi wala yow da ngay dem seetaan télé. seetaan kaane yi naka la ñuy defee musique yow nga bëgg ko def. day des quoi. parce que yow da nga toog ne man artiste la. da nga war a indi loo xam ne yow la kii dañuy xool ne kii xam ne kii Kanklaayan la. loolu mooy logique quoi mais booy dañuy lépp la ñuy copier est-ce que copier awra sax boo amoon ñoom duñ ko copier ñu. ok mais jigu mais en fait dafa am fenn boo xamante ne d'accord ma ak yow quoi. muy côté gëstu kaana yi. soo xoolee ñu ba nekkee jeune di soog a dugg si hip hop bi danoon copier kaana yi quoi mais aussi suñu copier suñu ñëwee aussi day si indi suñu touche bopp quoi maam benn différence ak bu kaana bi quoi. mais booy d'après li ma comprendre yow da nga ne comme booy ñoom di jël copier bi collé ko d'après li ma comprendre quoi loolu nga bëgg a wax. copier su ñun su maxuma ñun même ki grand yi ñu jiitu sax. ok bu ñu daan copier ñoom dañ ci naka la ñuy copier kaane yi. kon rap nii la. non bit bu fekkee da nga ko bëgg a téye sa loxo. comme pour nga rap ci mun naa nii la. mais pas copier ay texte ñëw di ko wax olof. ok maanaam nga traduire ko ànd. voilà ok ñële bu dee hip hop la foofu la soqee ko. mais bu dee rap boo xam ne da nga koy déglu xam ne kii xam-xam lay wax. fii la cosaanoo man maa ko wax. ok Kanklaayan moo ko wax. yeah. rap bu dee xam-xam rek la. fii la soqee ko Sénégal. Galsen. xam nga rek. waaw mënuñu ko exploiter quoi. loolu quoi. yeah mais jigéen yow soo ko dëppee yow tamit daa mel ne souvent man yàgg daal ànd ak ñoom quoi la problème bi yàgg ñoom. non c'est que xam nga góor lenn dafa am ci moom na benn sax moo ko mos a wax. dama ne amul bindee bu ñaan yàlla dee. mel na xar. amul. ok waaw nga xam yàlla nga ñàkk ko xam nga jàng charia nga ñàkk ko jàng. absolument. booy déglu saa si dinañ la wax ne nit bu waree dama jàng bu ñu ko suulee bu ñu nit ñi doxee juróom-ñaari tànk ci ginnaaw. nag ki nag mun ki du ñëwee bu dee ay na la jëm bàmmeelam day yaatu mel ni am na. ok bu dee ay na la jëm lay ñëw. ok su fekkee safara lay jëm bàmmeel bi day daf koy gën a xat. day gën a xat. da ngay xool yow bu ñu lay suul yow yaa ngi tëddee loxo day jox. kon yow nan lañ lay suulee du wér. xat boobu rek doyul. doon na sëkk de. waaw léegi yow bëggoo boo dee sa bàmmeel xat ba pare yow. mais sa lu xat.
góor da ngay sonn jot. wax yi góor. nga xam ne kii. góor yàlla tëgg nga ni. waxambaane non góor yàlla sax yombul. ñoom dañuy utiliser baat boobu góor non di góor yàlla dafay saa midi lay yeewu. ok waaw ndeysaan. góor yàlla 4 heures du matin lay yeewu gën kaa naajoo. gën kaa naajee. am na solo. au fait sama gars yi juste di leen rappeler yi ngi seen émission Zik hip hop ak seen nigga J Cool aka the Kanka Lion mais ji yow en fait man question bi dañ ma ko jox waaw ñu ne ma ji la ma tax moom du nangu critique quoi moom am na ji ko metti quoi ban loo ko wax mun la non defal nànk xam nga. non c'est xam nga bu fekkee ne ki la wax ne waa laajal ma ji ndax moom du nangu critique. ci ban côté ci hip hop bi may. waaw ci hip hop bi ci hip hop bi. kii yow boo ñëwoon ne ma ji non li nga def ci sound bi nii man nanguwuma man dina la nangu loolu. ok parce que yow xam nga hip hop yow. ok mais da ngay fekk koo xam ne bu dégloo sound tey da ko dégg ne diw moo. jënd mu daw dem YouTube seetaan ko pare na ci léegi moom mu bëgg. moom nga dëgg waaw c'est vrai waaw c'est vrai. boo nee ba ne noonu ji lii da ngay dindi li ji teg nga teg lu gën a kawe. maanaam doo teg nen dafa teg xottu nen quoi. man bañ ma critique. mais crée bi daa am fu muy tegu quoi tamit. dafa war a yéemu. absolument waaw am fu muy tegu. mais Sénégal yi day ñëw am na benn golo sax la naroon wax bàyyi ñu bàyyi. wax nga ko golo waaw. waaw golo la. waaw ma envoyé ko sama bi mu déglu ko non gis naa ci ay faay après ma ñëwee ñu xool kër la. kooku kan la moom kooku. non en fait. waaw solo ma turam sax mais kooku su ma nekk kooku kan la mooy kooku bit mais que la hip hop la. ok ba pare mu ngi ñëw critiquer quoi. kooku nangu nañu ne sound du pare. ok. mais gars dañu war a xool benn affaire gis nga nit ki ci li muy yëngu fekk jeexul ci ba ñu ko woowee Majnun rek des na te fii suñu artistes yi amul ay Majnun benn Majnun mu dof. ok. mooy dof. ok. fekk da ngay fekk yaa ngi def ko dem moom ba dof ci rek. non da nga dese quoi. léegi yow da ngay fekk koo xam ne moom dañuy ko góor la. moom moo gën a mool ngay. góor te góor la de. ngay te waxamaane la dàq dangal ngay. man am na benn boy bu ñëw sama place nee na ma diw nee na ma yow boo bëggee booy topp la da ngay diw ba neex. subhanallah. bàyyi ñas. amul lu Sénégalais di yëngu mu nekk naturel boo la bëriwul bokk. bëriwul waay waaw. te ñi ci topp sëriñ ci seen seex mu rab yi. ngir yàlla bëriwul. Sénégalais. fake live bi moom. moo fépp. man ba ma critique mais bu dee li nga teg. même bu nag noonu mooy boobu rek nga mën a ok bàyyi wax nga léegi. ok. voilà juste di leen fàttali ni yéen ngi seen émission Zik hip hop ak seen nigga P-Soul tey ñoom benn kanka benn dof benn voilà benn nigga ñu koy woowee J Cool aka the Kanka Lion. mais ji dafa am benn anecdote man bu la bëggoon laaj quoi yow ji am benn jour maa yow dañuy ànd benn concert fële Dalifort mais ba ñu concert ba yéeg ba wàcc. en fait ñu taseeg ay booy quoi ay booy yàlla je pense mais bañ wàccee xam nga yaa doon wax benn booy mu doon wax ak yow ci maarifa ngeen wax benn ñaar ñett jékki-jékki rek man maa ngoon fële quoi ak gars yi di waxtaan jékki-jékki nga naan booy mais du ma wax ak yow ci maarifa tànk laay wax ak yow mais yow foofu loo bëgg wax booy foofu quoi tànk laay wax ak yow jigul day lan la da ngay karaté wala du mu demee doon ah taekwondo ngay def yow ban ceinture nga yow ceinture noire jigu mais ak sa volume ak sa yaram bi sa tuuti noir nga nii sa tànk mën na jóg nii ah non sérieux macha allah moom ni ma ci mel moom. mooy loolu macha allah xam naa après émission di ñu may benn quelque démonstration quoi mais ji yow sa biir ay texte dañuy sentir aussi maarifa bi quoi waaw dañuy sentir yàlla ji bu baax a baax. c'est que foofu géej la boo xam ne ku ci naan bu waxee day feeñ quoi. d'accord. foofu baxaru la boo xam ne baxarul muhit la quoi foofu moom boo fa jaaree rek. waaw foo waxee ak ci wax ji ni mu mën a demee même bu dul ci yàlla ngeen di wax. foog day feeñ parce que lu nit mën a wax te bokk ci yàlla amul. nit wax ba pare te li muy wax bokk ci yàlla loolu amul. boo gisee samay texte li ci ëpp man may jaaree ci côté boobu wala may xuus ci loolu li ci ëpp. damay fàttali nit ñi parce que ñoom xam nañ sax mais dama leen di fàttali daanaka moom. parce que ësal yow xamoon nga yàlla da nga ñëw ëbët bëgg ko réere ndax la nafsu. bakken bi lay sonal nga bëgg ko réere
mais ñun ñu kullu doomu aadama bu ñëw ci alamul ashbah rek xamoon na yàlla ci alamul arwaax gars yi bi ñu nekkee ci pays yàlla ja ñoom xamoon nañ yàlla dañ ñëw fii alamul ashbah mooy pays yaram mooy naaso ñoom ñu bëgg a féet ñoom ñu bëgg a fàtte yàlla ci côté boobu la bëri lu may waxee. D'accord. ci taal bi Cheikh Ibrahima Niass laa quoi. macha allah loolu la quoi macha allah. Djikoul est-ce que am nga benn ak am nga projet sur le marché quoi. waaw am na benn zaatu tape. zaatu mooy jëmm. ok tape mooy rajo yoo xam nga ko mais bu ma la doon firil ci baatin bu oyof tuuti nit rajo la quoi. ok ci tape boo ko waxee mooy loo xam lu wax mais nit bu waxul ci loolu du wax. kon tape xaqiiqatan mooy nit quoi. ok inspiré ñu ko si nit sax pour créer ko sax. donc est-ce que créé woo rajo sax déjà. déedéet waaye bàyyi. mais ji yow da nga am ay boy yooyu encadré amoo ay boy yooyu encadré si game bi et tout quoi en fait ñi ñëw si yow jël ay conseils et tout quoi am na ñu ngi jot a jaar ci yow quand même. non fii kuy rab à part yow bàyyi ba ko kii changé. su ma juumul amul ku ma fi débuté wala koo xam ne xam nga ko mais ku ma xam te mos nga ñëw ci man ñu lay jëlee xalaat. ok ñoom ñëpp Alif Baya. waaw Alif Baya yeah am na si solo bon ji temps yi réew mi en fait d'abord yow loo xalaat si coronavirus bi d'abord ba pare quoi. corona haram. corona. haram. waaw dafa xaram moom. corona haram la quoi ñoom ñoo ko imposé àdduna bi. feebar la ceeb nga baax. feebar bi su fekkee am na ni ma ko jàngatee ku nàmp ci wenu ndeyam ba doy. rek lay faat. ku nàmp ci wenu ndeyam ba doyal. la ko yóbbu xëy rek lay rey parce que feebar bi buñ ne la sibiru la. sibiru lay doon ak soj. kese lay doon. ay doomu aadama di ci faatu nga war a xam ne loolu feebaru xiiboon la quoi. man ni ma ko jàngatee ni ma ko saytoo laa. feebaru xiiboon la bu dee Afrique fii man nga feebar bi mën na la dal nga doo ak moom ba mu wér. du la sonal. bu dee mag nga nag ci li ñu wax ci li ma dégg ñu ne bu dee mag la gën a mën a sonal ak xale bu ndaw quoi. mais ñoom sonal nañ nit ñi de. tooy sol na nit ñi moom mais yow def nga si benn affaire def nga si son ci corona bi parce que souvent dañuy artistes yi bëri def na si ay son yow def nga si son ci coronavirus bi. defoon naa ci son. ok def si son pour yee nit ñi wala. bu fekkee ne yow da xamoo ñun jullit lañ ñun muslim lañ yonent Yàlla Muhammad lañ topp. chrétien bi Isa la topp. ñaar ñooñu bu dee ñoom ñoo nekk Sénégal. ci wàllu ci côté diine. bu dee ñaar ñoo nekk Sénégal Isa jàngal na ñooñu set. yonent Yàlla Muhammad moom waxaale wu ñu. moom daf ñu jàngal ba jàngal ñu ban tànk nga war a duggee duus. ba ci sa boo waree xaraf ak sa soxna sax jàngal nañu kon moom bàyyi ba desale ñu dara. desaluñu dara. yonent bi. mais bu dee da ngay ñëw da ngay nekk président Babylone yilif la. sa waa dëkk jàngal leen feebar bi ci naka nga koy moytoo. ay saabu la ñu lay gëmuloo. ay gel waaw. mais puis yow chaque jour boo xëyee da nga jàpp. fajar. tisbaar nga jàpp. taakusaan nga jàpp. timis nga jàpp gewe nga jàpp yow kañ la microbe bi nekk sa loxo yi kañ ba pare yow nga boole ci istighfar yow nga di ko tudd. microbe ñoo lay doon. set lu ci kaw yaram ci set ci ruu la nit bu ruuxam setee ay microbe bu kajab. voilà. non dëgg la. voilà gars yi di leen fàttali yéen a ngi seen émission Ziggy Hip Hop ak seen nigga Peaceful the hot vibration more vibes yeah en fait ji yow dafa am benn activité booy def à part hip hop bi. maquette maquette lay jaay ay oto ngay jaay ay. mais pour l'instant yaa ngi ci dàll yi affaire yooyu quoi. yeah ok mais ji yow daa mel ni beatmaker nga. waaw dégg naa ay bagages man damay dégg en Kankalaayan beat kooku yow la non. Sénégal ma ne mënuñ beatmaker yëpp macha allah mën nañ li ñuy def
mais yow bu fekkee ak artiste nga te nga xaw ci géeju parce que géeju moom bu ñu ko waxee mooy yonent yàlla Muhammad kese mais nga xaw ci géeju li nga soxla ci bit pour nga dem ci gars yi ñoom ñu joobal la ko du yomb te et puis ñoom day tem ñu comparé la bitu bees yi nii bitu nan laa ko mën a tuddee kacap quoi. ok mais bitu bees yi biti gars yi trap la ñu sonale woon nit ñi fi mu ne nii commencé na dee ñoom ñu ne drill la. te drill boobu dafa mel ni ay effet maanaam assistance yi que c'est quoi moo tax benn chose assez aussi particulier aussi quoi. non mbalax bi sax ñun mënuñu ko bañ mais na nekk temps yi bopp quoi. waaw na hip hop quoi. ñun mënuñu ko bañ. waaw mu ngi doon mais looy wax si booy affecté voilà gars yi jël Auchan yi 14 Auchan nañ daj d'après les infos. loo wax si ñooñu noonu quoi ñooy dajji Auchan yi et tout quoi. xam nga non c'est que su ma waxee loolu mooy. xalpula séeréer ak joola ñoom dañoo am. luy moom dañu am fu ñu jaar loo xam ne coloré fa lal. coloré moom moo fa jaaree sax. dëgg la ek du boy town séeréer boy town am na de ma gis naa séeréer yu rakaaju de. am na kay yow fi nga waxee xam ne naa ko mooy séeréer dëkk ba quoi mais séeréer Dakar yi. mais séeréer ak joola kenn wartu nangul. lor sa morom quoi. absolument waaw lor parce que ay magarakale ay cousin la. noonu la demee. ay magarakale da nga ko fàtte woon sànq man ma njëkkee dégg coow li. dama ne ndaw si nan la mënee sant Sarr ñu oo ko jox ko xaalis pour mu. def lii nii quoi. tumurankeloo joolaa quoi loolu. waay ay mag nga bàyyi ñaari soxna ñu ne non dem na ci benn xale bu ndaw. violé na ko xaw ma. menacé de mort. mais yow noonu nan ngay amee borom kër ba am doom sax yow ñu di la violé. waay non violé la ko tubaab bi tuddee. waaw dafa garaaw quoi. non si dafa garaaw. nit ñi nag bàyyiwoon ci xel. absolument. ndaw si juum na Sonko bi doon dem ci moom di defi ay massage juum na. loolu moom njuumte la rek. njuumte moom. ñëpp lay dal. ñëpp lay dal. absolument. waaw ki li may wax. ci côté Sénégal Sonko gars yi dañ ko sas. boo gisee coow li mu bëri yëpp. yow wax nga ko sànq. xameewoo joolaa bi séeréer bi. mankaañ bi. alpulaar bi. murit bi tijaan bi xaadir laay ñëpp doon benn. ba ci tarixa yi. waaw yëpp dañ jogandoo ne non lii du fi am. parce que xam nga bu fekkee ne yow da nga ne mbër nga te yow waroo am koo war a sëggandool bëree. non c'est pas possible loolu c'est pas possible. sa mbër des na quoi. absolument. Sonko na bàyyi xel ne Sénégal ñëpp jàppale nañ ko xeexle nañ ko. ba yàlla def na li am wa am na. def na ci ndox mu sedd. moom bis bu ko yàlla dénkee Sénégal moom na bàyyi loolu xel. bu nguur neex mukk ba mu fàtte loolu parce que. absolument nit bu àggut ci haa antum wa rabbukum rek. pour mu beewu dafay yomb. nit bu àggut ci yàlla rëg. ba xam ne wut bànneex ak naqar. pour mu beew dafa yomb te alal dafay beewloo doomu aadama. alal. dafay tax a beew. kon bu yàlla demee ba jël réew mi teg ko ci loxoom yàlla na ko yàlla taxaw may ko ndëgër laay bu mu yoree dëkk bi. man loolu rek laa amoon ci lu may wax. ok sama gars yi kooku moo nekkoon J Cole aka de Kanka Lion de Kanka Roots fii si seen télé en fait si seen site. .com internet muy Mak TV di leen share di leen bëggee bu leen fàtte aussi ñëw di xool suñu bërëb bi muy Mak Sport juste derrière moi mooy jaay maxane bi am na aussi fu ñuy floqué ay sérigraphie juste à côté aussi loolu mag moo koy dóor au fait fii man maa nga fi ni si télé bi di leen share di leen bëggee di leen màggal di jaajëfal jikul si invitation bu ñu may ni j'espère que l'émission a été à votre goût de leen share de leen béggee peace load hot vibration more vibes yep